ñaar yi nii boo dee jeune nekk Sénégal bëgg fee tekkee mën na la décourager loo bi ci njëkk mooy ban insécurité bi am ci dëkk bi kenn mënu la wax insécurité bi ni mu ëppee jéggi dayoo. ci gën a récent mooy candidat boobu ñuy wax Mariama Niass ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko xare ko aljanna daf doon defi bac ñu kar kooku noonu dóoru ko gaañ ko nangu li mu yor ba bi mu demee di jéem a jéngu naan day continuer defi ay épreuve am dafa mujj foofu la daanu ñu jël ko yóbbu hôpital mu ñàkk bakkan. kon boo nekkee jeune waxuma la nag ki nga xam ne élève la segam kooku la ñuy kar di ko dóor ba jël bakkanam waxuma la ki nga xam ni dafay xëy suba di am lu muy wut di am weccet wala mu ngi jéem a am dara di gagner dara par jour. bi ci des aussi mooy que suñu état civil problème yi ci nekk jéggi na dayoo. ren ñi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi waroon a dem ci baccalauréat bi d'après les sources que j'ai vues 98 candidats la ñu exclus parce que ñoom seeni kayit dafa am problème. vous imaginez maanaam ñi nga xam ne jàng nañ ba pare def li ñu war a def dem ak ñëw réviser passe aller retour fay année scolaire bi jënd ay fourniture transport va et vient yàq say nelaw def ci sa énergie dem ba war a def bac déposer say kayit ñu ne la yow say kayit baaxul. 98 élèves bari na fi jeunes yoo xam ne yaa ngi leen a gis ñu nekk ci mbedd yi di dox di dem ak ñëw wala sax xëyuñu gontuñu bari na ci ñoo xam ne demoon nañ ci ay entreprise demandé fa pour ñu jël leen. bari na ci ñoo xam ne aussi bëggoon nañoo voyager mujj ñu voyager parce que seen i kayit nee nañ baaxul. bari na ci ñoo xam ne aussi dem nañ ba waroon a jàng wala def say examen wala def leneen ak leneen ci réew mi def BFEM wala bac bari na fi ay exemple ku ci nekk am nga ci ku la jege koo xam ne dem na ba war a def benn examen wala dem na ba war a continuer ay njàngam ñu ne ko say kayit baaxul te bu demee fam koy war a jooytoo dañ naan ko yow say kayit baaxul rek lañ lay wax wala ñu ne la nekkoo ci registre bi wala yow sa tur bi lii wala yow tuddoo nii wala ñoom ñi la war a gindi sax ñoom en réalité sax dañ lay gën a réeral des fois sax da ngay dem ñu ni la yow sa numéro registre bi mu ngi ci turu keneen. vous imaginez la gravité maanaam yow imaginez yow nga juddu ci benn numéro ñu déclaré la ci bii numéro nga màgg ci am ci ay kayit ba tàmbalee jàng wala ba tàmbalee liggéey wala ba bëgg a dem defi say voyage ñu xëy suba ñu ne la sa numéro registre bii nii dafa nekk ci turu keneen. qu'est-ce que cela veut dire mooy que yow ni mu nekkee ci yow noonu la nekkee ci keneen kooku kan la. vous imaginez ces actes yi nga xam ni moom la ñuy teg ci kaw askan te kenn xamul lii lan mooy objectifu ñi koy def nii lan lañ ci jublu. en tout cas jaadu na en tout cas war na ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo am dogalu dindi lii. insécurité bii ni mu mel ëpp na état civil bi ni ñu koy jël di ko yàqee di yàq avenir u xale yi di yàq avenir u jeunes yi ëpp na.